ñun ñii ñoo bokk gel Moustapha Dramé day jël benn gel doxaan ko bàyyi ko mu doon ci benn oustaz bu doxaan bàyyi mu doon ci ministre bi mu doxaan bàyyi mu ñëw politique mu ñëw ci musicien bi mu doxaan bàyyi si bi ñaay mi ne saytaani rajim mi yëg nga ne Ousmane Sonko mu ngi dialogue ak Macky Sall mais di fen rek waaw kii du Moustapha Dramé yaa ngi waxati mbaa li ngay wax leer na la lu baax a baax Ousmane Sonko mu ngi dialogue. yëg nga ne waaw far naa ci wéyu béy kañ bu fekkee benn changement amul mardi wala mercredi saa waay mën naa génn président Ousmane Sonko. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. Moustapha Dramé li ngay wax foo ko déggee ak lan mooy wéewu béy ci ban wéewu béy nga ko foree li ngay wax mbaa leer na la bu baax. mooy ci sur xaaroto yi la rek xam nga xaaroto rawaanam béy la waaw mardi wala mercredi Sonko mën naa génn de yàlla mën na ko def. waaw loolu moo gën de nga ne yàlla mën na ko def waaw lu yàlla mënul moom amul mais dama bëgg nga wax fii lu leer nga ne mardi wala mercredi Sonko day génn. waaw bañ booy naa Moustapha Dramé waaye day génn dama ne mardi wala mercredi Sonko mën naa am mu génn. waaye ndaw Samba. mardi sax laa njëkk a jot information bi bu fekkee mardi est mercredi mën naa génn nel benn. fen la duul la. waaw Moustapha mardi ñoo ngi ci mardi de mercredi moo ci des waaw nee nga nag ñoo ngi dialogue maa ngi xaar mercredi. dialogue ne ba mu leer nañ jëleen ma dialogue ba Sonko dialogue lii yaa ngi ko doog a dégg moom dama pare te xam naa ne dialogue am na dialogue ba Sonko dialogue. lii duma ko réer. waaw sëñ Moustapha nee nga dialogue am na yow mi fekkee dialogue bi wax ma dialogue bi lan lañ waxtaanee foofu noonu laa bëgg mu leer. bokk na ci biñ ko proposé ne ko dañ lay kii loi bi ñu wut assemblée nationale noonu tey dama ko xam ne sax la waa ji administre xaw ma. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw Moustapha loolu da laa déggoon dama déggoon dañ ko bëgg a amnistie. waaw yow mi fekkee dialogue bi nag wax ñu lan moo tukkee ci dialogue bi. bañ ko waxee moom ci négociation ba dafa bañ waaye nee na moom kenn du ko amnistie lañ ko wax amnistie. waaye ndaw Samba. amnistie nee na moom nangul loolu xam nga ci communication Ousmane Sonko njëkkee loolu da ko mos a contre. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waaw Moustapha amnistie moom Ousmane Sonko def ko mos a bañ biñ ko bëggee def Khalifa Sall sax Ousmane Sonko dana loolu du yoon quoi léegi lan lañ juboo ñoom ñaar. lam juboo ak Macky Sall la lay wax article L29 ak L30 la Sonko ne nañ ko modifié xam nga boo moom daal di mën a bokk. billahi ul kitaab li ba wax daal di ko dindi. mais di fen rek. waaw baax na am na loo fi waxoon ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yaa ne woon duñ bokk buñ bokkee nañ la woy lan yaa ngi waxati baax na. article L29 L30 moo lañ modifié moo tax kon incha allahu taala buñ ko modifié wi après ça mën naa am jàmm mais les gens daal incha allahu taala yaakaar naa dana génn mardi wala mercredi. waaw bind leen denc ñoo ngi ci mardi suba la mercredi Sonko kon suba moo ko des ci kaso bi ci ay waxu suñ Moustapha Dramé mais Moustapha dégg naa yéen sëriñ yéen ñëpp bokk gel quoi nu mu demee noonu. gis nga fii réew mi ñun ñëpp dañu war a tëccuñ gémmiñ ustaas yi sëriñ yi musiciens yi comédiens yi ak politiciens yi ñun ñii ñoo bokk gel. déedéet kay xanaa loolu na mën a nekkee tamit yéen ñëpp ngeen bokk gel non man mënu maa gëm loolu li nga wax foo ko teg Moustapha. Moustapha Dramé day jël benn gel doxaan ko bàyyi ko mu doon ci benn oustaz bu doxaan bàyyi mu doon ci ministre bi mu doxaan bàyyi mu ñëw politique mu ñëw ci musicien bi mu doxaan bàyyi. kon yéen xamante ngeen seen biir quoi ndax yéen a bokk gel non Moustapha Dramé daf may rey quoi kon yow da ngay doxaan non. boo jógee mu ñëw ci fecckat bi mu doxaan bàyyi moo tax fecckat yi lépp lañ xamal ustaas yi lépp lañ xamal sëriñ si. dëgg la xam nañ lépp. fii nii am na fi ustaas yoo xam ne nii dañu partout. non Moustapha dégguma la nga ne am na ustaas yoo xam ne dañuy def lan dañuy partout wala noo waxee affaire bi Moustapha waxaatal affaire ma dégg leer. ki alquranul karim. laa ilaaha illallah. xoolal. waaw da ngay dem ba daje gel mu ne la ustaas diw. waaw maag sama benn xarit. dañu doon partout. loolu wax la déggin la laaj. da ngay dem ba dajeeg diw. benn gel mu ne la. man de ministre nangam wala directeur général nangam. moom du ànd benn jigéen ñaari jigéen lay àndal. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. ndeysaan lii de mooy sëriñu léegi moom sëriñ yoo xam ne buñ toogee dootuñ waxtaane yàlla de gel yi rek nañuy waxtaanee Cheikh Moustapha. mais noonu nga demee ne ba dajeeg benn jigéen. benn jongo mu rafet. mu ne si Moustapha Dramé daf ma jël.
ay Moustapha Dramé moo day waar de gars yi bëggee naa leen bu baax a baax déglu ngeen Moustapha Dramé ba mu jeex xam naa ree ngeen ba sonn kii moom dafa ñàkk jom quoi nangu jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo